mbokkum jullit nanu ànd déglu xadis bi bu baax. dafa am benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak lenn ci ay saxaaba di dox di dem. bin doxee ba àgg ci ay armel nu taxaw di xool armel bi ba mu yàgg yonent bi ni leen ñaari bàmmeel yi day ñi ngi mbugal ñaar ñi fi tëdd. saxaaba yi taxaw di xool bàmmeel yi tiit lool. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen ndax da ngeen a foog ni ñaar ñi ay bàkkaar yu rëy rëy lañ def? déedéet. kenn ki day lim doon def mooy ci àdduna saa yu daan tuur ndox, maanaam saa yu daan saw, ngeen baal ma ci kàddu gi, saa yu daan tuur ndox daawul xaar ba ndox mi siit ba jeex mu raxasu door a dem, daaw ko def. kii ci des nag da daan dox di rambaaj di jaxase doomu aadama yi ñuy réeroo. kon yow sama mbokkum jullit, saa yooy tuur ndox loo yàkkamti xaaral ba mu siit ba jeex nga wut ndox raxasu door a dem. waaye yow mii di rambaaj bàyyil xel bu baax, ñaari jikko yi day bokk na ci sabab yi nga xam ni mooy tax yàlla mbugal nit ki ci biir bàmmeelam. nañu ko wattandiku bu baax, yàlla nañu ci yàlla musal.